Assalamualaikum warahmatullah, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir di leen bëggee bu baax a baax ci abonné yi nga xam ne yéen koy abonné ci chaîne bi. Continuez leen di abonné rek di bës cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo maanaam di bës ci baaraam bi su ko defee vidéo bi mën a sori tasaaroo ku nekk mën ci jot. Waaye tamit bu leen fàtte di commenter di partager, c'est très important. Comme on a l'habitude de le faire, de voir sur ce qui concerne l'actualité sénégalaise, dañuy wax sur la visite du Premier ministre Ousmane Sonko à Touba et à Tivaouane. Donc mu nekk loo xamante ni ku nekk war nga ci mën a jàngee ci àdduna xam ne yàlla léegi atteem da koy defee ci tàng-tàng bi. Parce que daaw ci heure bii rek Ousmane Sonko mu ngi ci ay jafe-jafe yu métti. ñu xañ ko lu bari barricade ko këram ba pare tere ko mu gis yenn kilifa diine yi rawatina ak xulafaaw yi tëj bunt yëpp diaboliser ko te loolu yëpp ki ko doon def mooy Macky Sall ba pare am ñoo xam ne nangu nañ ko. Parce que man dama jàpp ne nit bu lay def loolu bon wala mu ñëw di la jaxaseeg nit nga nangu ko kon yow dafa laa neex. Man loolu laa gëm waaye Ousmane Sonko kenn du ko xool di naan kii dafa bon wala Macky Sall di la wax ay wax yu bon ci moom nga koy gëm. métti woon na trop nag nga nekk Sénégal nekk sénégalais nekk gor pire ñaari gor jur la nga jàng fi nga war a jàngee nekk nit ku baax nekk nit ku am diine ku ragal yàlla am un parcours atypique dans l'administration sénégalaise. Fa nga jaar nga mënoon fa enrichir nekk multimilliardaire comme ça ay morom defoo ko nga gis ay nit yu jiite réew nekk ay nit yu bon yu yees ay sàcc ay raykatu nit nga génn di leen dénoncer. Ñu utiliser les moyens de l'État ak l'administration xool les personnes les plus influentes du Sénégal ñu lay diaboliser ak ñooñu di la sosal di la fenal en collaboration ak ay magistrats, les pourritures de la magistrature sénégalaise, en collaboration avec des journalistes corrompus, des journalistes alimentaires. Macky Sall, il n'avait pas le courage d'affronter Ousmane Sonko ci jamono yooyu noonu mais dafa jël doole état ak ay nit yu am tour ci Sénégal di leen xeexee. Tudd naa léegi ay magistrats tudd ay journalistes yoo xam ne heure bu ñu xëyee ci dara Ousmane Sonko bi lañ daan nekk di yàq daram. Magistrat yi di créer ay dossiers rawatina ak procureur yi fi nekkoon ci jamono jooju en collaboration avec Ismaïla Madior Fall bon mu yées mu xaraam moom nga xam ne yàlla mu ngi koy mbugal te deewagut moo ko Antoine Diome. Billahi wallahi wa tallahi seen àdduna li ci des dina métti lool ci yéen ak Macky Sall li ngeen def ci lu bon képp ku leen mas a jàppale si seen mbonteef gi ngeen nekkee woon billahi wallahi watallahi dina ko gis. Ut ay communicateurs traditionnels di leen influencer ñuy fen di yàq dar di jaay yëfu seytaane ak naa fekk ay nit yu gëmu dara yoo xam ne fu tooy ñu dal. Waaye ñi ma gënoon a bett nag mooy yenn kilifa diine yi seen comportement yu ñu amoon ci jamono jooju. Xulafaaw yi mën naa leen a épargner parce que nit boo demee ba am 80 ans xëy na yenn yi dina rëcc yu bari waaye dafay am entourage boo xam ne moo lay wër ay nit yoo xam ne Antoine Diome da leen a infiltrer ñëw ci këru diine yi ci xulafaaw yi seen entourage infiltrer leen indi fa xaalis jënd ay nit na leen Ousmane Sonko ku bon la. Macky Sall tamit pareil heure bu demee bu toogee ak xulafaaw yi loolu la leen di wax ci dara Ousmane Sonko bi lay nekk te fen yu mu doon fen mook Antoine Diome yëpp ak seen ñaawteef yu ñu doon def yëpp seen intérêt personnel la mais pas pour intérêt sénégalais yi. waaye taalibe yi gàcce ngalaama yéen taalibe yi gumba taxloo na respecté nañ suñu sëriñ si bëgg nañ leen. Macky Sall jaxase na leen ak Ousmane Sonko waaye terewul ñun Ousmane Sonko lañ bëgg moo tax élection yi passé këru diine yëpp Ousmane Sonko daf ko raafale te ndigal la joxe ne voté leen président Bassirou Diomaye Faye comme man xeex nañ ma
te Ousmane Sonko ñu ko xeex du Macky Sall rek ak magistrat yi de ak ñoo bëri moo tax ñu bëri dañoo rus jamono ji moo tax ma ne ndam lii Ousmane Sonko am nii mu leer naññi yàlla atte ko ak ñenn ñi dafa war a servir leçon ñu bëri dañ see war a jàngee gën a gëm yàlla kenn ku nekk sa rôle nga xam ko nga koy jouer te bàyyi xel ne àdduna du kër bàyyi xel tamit ne ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sedd la Ousmane Sonko sonnoon na trop imaginel nga nekk kilifa ci dëkk mbooloo mu bëri topp la ngay wax ñu lay déglu ngay joxe ndigal xale yi di jëfee loo def ñu def ko africain yi ñëpp di la bàkkoo ñëpp xam la àdduna bi ñëpp xam la France di la bàyyi xel ay kilifa nekk sa biir dëkk politicien bu bon bu mel ni Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome ak saay-saay yu leen wëroon ñu àndaloon di def ñaawteef ci Sénégal di leen jaxase ak nit ñi pour lan pour ñoom seen propre intérêt au détriment de l'intérêt du peuple sénégalais ndeysaan am na ñoo xam ne ñu bëri tombé woon nañ ci piège boobu xoolal tey yàlla àtt na ba mën na dem këru diine yi ko doon xañ xalifa yan ko doon jaxaseel dem na ñooñu recevoir ko parce que c'est le premier ministre du Sénégal te moo waroon a nekk sax le président de la République waaye yàlla lépp lu mu def moo gën ndax yonentu yàlla Yusufa bi mu jógee ko ci jafe-jafeem ya mooy bu ñu ko jëlee dugal ko ci teen fii Ghayabatul Jub bi ay doomi baayam ñoo ko defoon bi ñu ko jàppee jaam yóbbu ko Égypte jaay ko foofu ba buur ba jël ko jëkkëru Zuleyxa bi adopté ko ci biir kër ga buur boobu ko adopté woon taxawaayu premier ministre la amoon muy Azizul Misr Yusufa bi mu dundee jafe-jafe yi ba pare ba dugg kaso ba génn place Azizul Misr boobu noonu la jël ndax yàlla daf ko waxoon na ko innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudiu ajra al muhsinin innahu lii mbir tey mbir man yattaqi ku ragal yàlla wa yasbir nga muñu ay nattoom fa inna allaha naka yàlla la yudiu du sànk ajra al muhsinin fay gum war a fay ñi nga xam ne dañ doon rafetal te Yusufa loolu la ko yàlla fay mu njëkk a nekk premier ministre jógee fa nag nekk Malik muy buur ba te gëm naa ne Ousmane Sonko foofu la ko yàlla di jaarale incha allah ñi wër sëriñ si te nekk ci këru diine yi ñun tuuti nañ trop pour di leen jox ay conseils mais il faut que ngeen moytu politiciens yu mel ni Macky Sall parce que yàqal nañ leen lu bëree bëri ci diggante ak taalibe yi ci diggante ak ay nit ñoo xam ne soppoon nañ leen ci diggante ay nit ñoo xam ne respecté woon nañ leen te loolu daanaka élection yi passé dafay wane ne diggante bi neexul woon parce que ñu voté le président Bassirou Diomaye Faye yëpp te Ousmane Sonko joxe ndigal li ci këru diine yi la ñu dëkk yeneen région yi am na ñoo xam ne dañoo wekku ci këru diine yi am seen ay sëriñ respecté leen bëgg leen waaye nag lu jëm ci avenir u Sénégal mën nañ ko dissocier ba xam ki leen jiite ci wàllu spiritualité ak ki nga xam ne moo leen war a jiite ci wàllu àdduna muy doxal réew mi te gis nañ Ousmane Sonko programme am mu doy leen ñu bëgg ko lool ñu bëgg leen na xañ Ousmane Sonko daf ay stratégie ba indi keneen koo xam ne mooy numéro 2 am ne leen man maay moom te moom mooy man Sonko yi Jomaay te Jomaay mooy Sonko. defe naa ne kon taalibe yi bu ñu amutoon mentalité bu bees ci lu jëm ci luy jëmale seen réew kanam ku noonu vraiment Ousmane Sonko du joxe ndigal ne votel leen président Bassirou Diomaye Faye ba ñu koy votel sëriñ bu nekk war nga fàttaliku lu yonent bi wax ne al ulama warasatul anbiya boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi te yonent yi kat bi ñu fi nekkee société yi ñu mës a jaar yépp digle lu baax tere lu bon di xiir nit ñi pour ñuy jaamu yàlla loolu moo nekkoon seen mission ba pare nag di àtte dëgg ci diggante nit ñi comme lu yàlla waxoon yonent ci yàlla Daawuda na ko yaa Daawudu
inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bil haqq wala tattabi al hawa fa yudillika an sabilillah. yow Daawuda dama la def sama xalifa ci kaw suuf ngir ngay àtte dëgg ci diggante nit ñi. bul topp sa bànneexu bakkan nga dellu si sa yoonu yàlla. kon képp koo xamante ni yow dangaa donn yonent nga xam ne yonent yi bi ñu fi nekkee daawuñ gis nit di tooñ ñu koy faral, daawuñ gis nit di jalgati àq nit ñi ñu koy faral, daawuñ gis nit ñuy rey ay doomi jàmbur ñu koy faral, daawuñ gis nit ñuy torturer ay doomi jàmbur ñu leen di faral, daawuñ gis nit mu ñàkk nekk ci dëgg ñuy ànd ak moom ci ñàkk nekk ci dëgg. parce que alxuraan dafa wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. ànd leen ci dimbalante ak ragal yàlla waaye bu leen ànd mukk ci tooñ ak bàkkaar. te Macky Sall tolloon na jamono joo xam ne ci bew ak mën a tooñ ak bàkkaar man mënuma woon a nangu ne nit dina jàng alxuraan mokkal benn xaraf di ànd ak Macky Sall rawatina nag nga dem bay woote ne yow nitu diine nga, moo xam nga nekk imam moo xam ngay mbubboo sëriñ. kon Macky Sall am na ñu bari ñoo xamante ni jaxas na leen ak sénégalais yi te terewul sénégalais yi bi ñu waree àtte nañ. moo tax ma ne képp koo xam da ngay woote woo sëriñ ci jamono jooju soo defoon li nga xamante ni moom la yàlla sant ci alquran yonent bi digal la ko ku noonu benn jafe-jafe du am. du ma wax nag ne ñëpp benn taxawaay lañu amoon mooy faral Macky Sall ndax am na ñoo xam ne ànduñu woon ak Macky Sall te ñu ngi ko doon fësal waaye nag benn la woon te ñu ci ëpp xamee wuñu leen responsabilité yu ngand ci yenn këru diine yi. waaye bépp kilifa diine bu bàyyi xel ci waxu yonent bi muy waxee ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyir bi yadi fa in lam yastati' fa bi lisaani fa in lam yastati' fa bi qalbi wa zalika adfa'ul iman. bés boo gisatee jëf ju bon ju Macky Sall nekkee woon Sénégal keneen ñëw di ko def su boobaa di nga mën a rattrapé wu parce que yonent bi daf ne ku gis lu bon da nga ko dindi ak sa loxo. soo ko mënut nga dindi ko ak sa làmmiñ, soo ko mënul nga naqarlu ko sa xol. nee na loolu moo gën a oyof ci jaamu yàlla. te kuy oote boppam kilifa diine ci société bu fa nekkee régulateurs sociaux la war a nekk. wa in taifataani min al muminin iqtatalu fa aslihu baynahuma wa in bagat ixdaahuma ala al uxra. boo gisee ñaari kuréel yoo xam ne dañuy jotee doxal seen diggante rek loolu rek moom mooy lu war atte te nag teg ko ci yoon ci màndu. soo xamee ne beneen kuréel bi moo tooñ def leen benn bloc ngeen songu leen xeex leen. te Macky Sall am na jamono joo xam ne loolu la ko ñëpp waroon def. Macky Sall suñu ay doom dañ daan génn di manifester lu leen naqari mu leen di dóor ay bal ñuy dee, ay gendarme ak ay policiers ay nitam di saaga nit ñi ndey, di menacer nit ñi de mort, di def détournement de deniers publics. lépp luy yoon di tere ñu koy def procureur am di dëgg tànkam ci loolu. ñi ànd ak Ousmane Sonko ku sëqat procureur bi jóg yónni gendarmerie wala police ñu ñëw dajji sa kër agressé la yóbbu la tëj la kaso. recruter ay juges d'instruction uniquement contre Ousmane Sonko et Pastef, Maham Diallo doyen des juges ak Mamadou Seck ñu jàpp nit ñi di tëj di toroxal. te loolu taalibe yi lañ ko doon def, doomu Sénégal lañ ko doon def yoo xam ne ci seen droit lañ nekk, am droit xool Ousmane Sonko ne kii lañ bëgg a ànd ak moom, am droit xool Pastef na Pastef lañ bokk. te loolu c'est leur droit le plus absolu. Macky Sall demoon na ba ay sant Joola comme gis nga sant Joola sax policier mi bu ñu la contrôler nga yore sant Joola, Jeeju, Baaji, Sonko, Samb dañ lay jàpp dem tëj la ci kaso bi. jël Casamance embargo leen ne bato bi dootu fa demati, tëj Casamance. ñaawteef bu nekk Macky Sall doon ko def. am ñoo xam ne ñoo waroon taxawaayu régulateurs sociaux ñoom ñëpp au contraire sax dañu doon supporter Macky Sall
ci dialogue ba ñi naan ko gëmmal dóor am ku taxaw dem sax bay saaga Ousmane Sonko naan ko tu es un vulgaire violeur muy Moustapha mu junior saaga ko carrément xas ko ci digg penc mi te yàlla wax ko na ko wallazina yarmuna al muhsanati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhadaay fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun mu jàng ko xam ko taxaw ci digg penc du tuumaal gor bu set wecc ndax enveloppe bu Marième Faye gis nga Marième Faye li mu yàq ci Sénégal golo yàq ko sax ci àll Marième Faye Antoine Diome Ismaïla Madior Fall Farba Ngom ak ñeneen dañoo yàq Sénégal ñooñu dañoo jaxase Sénégalais yi jàpp ne chaque Sénégalais a un prix dem ci kër diine yi di jaxase di sosal nit ñi di fenal nit ñi di jëñ nit ñi ay viol di recruter ay xale jigéen pour ñu toroxal Ousmane Sonko mel ni ñoo xamante ni seen bopp yi dañoo toj ba amuñ xam-xam amuñ argument buñ jàkkaarloo ak Ousmane Sonko lu dul ay affaire de violence verbale violence physique te jamono jooju ak a neexoon am ay kilifa yu taxaw jóg jël seen responsabilité alerté ne réew mi lu fi am nii daaw fi am kon na dakk waaye comme Ousmane Sonko nekkutoon ci nguur Macky moo yoroon nguur gi yore caisse noire yi yore enveloppe yi yore décret yi yore passeport diplomatique yi yore billet Makka yi moom lañ doon faral lu mu def ñu ne baax na ana mu tey moom mu doon exilé nit ñi moom exilé na boppam auto exil la def mooy lu yàlla doon wax ne wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmiran Macky Sall loolu moo ko dal yàlla moo koy mbugal te billaahi lu des ci dundam du sedd Macky Sall pare na ci am jàmm ci àddunaam moo Antoine Diome ak Ismaïla Madior Fall ak ñi leen doon jàppale ci seen mbonteef yi seen ay procureur seen ay juge seen ay gendarme seen ay policier seen ay journalistes yi leen doon yàqal deru nit ñi di saaga nit ñi di leen sosal jël imam Ndaw di yàq deram di ko jiñ terroriste di ko publier ci journaux yi di ko sosal di ko fenal mu nekk nit ku baax ku sell nitu yàlla naqaral ko ba mu dee tëj ko ci kaso bi mu génnee fa ay feebar moment boobu am na ay kilifa yu waroon a jóg jël position waaye jamono jóg si Lamine rek a jógoon taxaw di xeexal imam Ndaw ak ñeneen ak Serigne Saliou Sow bu nekk Kaolack yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana ak ñeneen organisation yenn yi ñëpp noppi kàddu yi ñu doon xaar dégguñ ci benn bàyyee Macky Sall Sénégal rek muy def lu ko neex jaxase ñëpp ma nga Maroc fu mu nekk nii dem na bàyyi ñam doon jaxase ak waa Pastef fii yàlla dénk réew mi tey ñooñu ña nga fa ak waa Pastef moom dem na tey te ñooñu ak waa Pastef ñoo war a jëflante mooy ñu doon jiiñ ay salafiste te ku mu neex nga nekk salafiste Ousmane Sonko bu ko neexoon mu nekk salafiste te kenn mënu ci dara su ko neexee mu bañ a bokk ci benn këru diine il n'est pas obligé nekk Tidiane wala mu nekk Mouride wala mu nekk Xaadir wala mu nekk Layen loolu amul importance et puis salafiste dara nekk aussi ku mu neex nga nekk salafiste ndax fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur yàlla moo ko wax li gën a am solo mooy nga nekk jullit man mi jullit laa ci tarixa laa bokk Tidiane laa taalibe Baay Ñas laa mais su ma neexoon ma bañ ko nekk daf ma neex moo tax ma nekk ko kon bëgg a diaboliser nit tax nga naan nit gëmul tarixa yi yooyu du dara du waxu dara parce que am na président chrétien bu fi nekkoon te sëriñ si ñu ngi amoon ak moom rapport yu am solo de très bonne relation di ko jàppale am na ay sëriñ à l'époque ci jamono jooju moom lañ doon jàppale muy Senghor kon li gën a am solo mooy nekk sénégalais nit ki du waruñ la xeex wala bëgg a yàq sa der tax ñu koy jaarale ci këru diine yi naan ay kii gëmul tarixa même bu nekkee athée te nekk kilifa ci dëkk ba jiite réew wala mu nekk
l'opposant numéro 1 am influence wala lu mënti nekk ci dëkk ba amal dëkk ba njëriñ nekk doomi réew ma bu soxlaa sëriñ si dañ ko war recevoir def ko nawle toog ak moom masla ak moom c'est très important. mais Sénégal ku ñu bëgg a yàq diaboliser la daal dañ naan la gëmoo sëriñ si mais gëm sëriñ du obligation du par force ku mu neex nga gëm sëriñ si ku mu neex nga ne gëwma sëriñ si kan moo ci mën dara ku nekk yaa moom sa bopp. est-ce que ñàkk bokk ci tarixa dafay tax ñu ne kii du jullit am na ay jullit yoo xam ne dañoo contre tarixa jàpp ne sax boo nekkee ci tarixa yow doo jullit. kon il faut que ñuy respecter nit ñi te bàyyi nit ñi ñuy yàq ku bëgg a yàq nit ñi di ko jaarale ci këru diine yi di leen jaxase nit ku nekk sa gëm-gëm yow la concerné yow la intéressé yoonu kenn nekku ci. ñu doon jiñ ay rebelle ñu doon jiñ ay viol ñu doon jiñ ñooy saaga sëriñ si te au contraire Macky Sall ay nitam ñoo doon créer ay faux compte di saaga sëriñ si di ci def ay photo Ousmane Sonko su ko defee ñu ne Ousmane Sonko waa këram ñoom ñooy saaga sëriñ te Ousmane Sonko yàgg na taxaw ne képp kuy wax sëriñ lu ñaaw bokkoo ci man képp kuy saaga bokkoo ci man. te mosu ñoo gis benn responsable politique bu Pastef bu génn wane kanamam nii nit ñi di ko gis ñu ne kii responsable Pastef la membre Pastef la bu yore carte Pastef bu toog di saaga ay ndey. am na nag ay admirateur yoo xam ne dañoo gis Ousmane Sonko bëgg ko. nit boo siwee ñëpp mën nañoo ñëw bëgg la même tarixa yi ak këru diine yi foo mënti dem ba ci diine l'islam dina am ñoo xam dañ koy mbuboo di def naka sudul noonu ba ci këru diine yi nekk Sénégal kon nit bu amee mbooloo rek ku nekk dina ko rax waaye terewul jaar nañ foofu di ko diaboliser ay bu faloo def fi tere màggal day tere gàmm loolu daa mën a ne loolu ku dof rek lañ koy wax nga koy gëm ak koo xam ne yow dangaa gumba tëxlu ñu ne la Ousmane Sonko ku bon la nga ne waa ku bon la te mu wóor na leen ne yow en âme et conscience ne Ousmane Sonko nit ku baax la mais boobu àdduna jay na la bëgg nga alalu àdduna jël nga sa diine jëndee ko ak alalu àdduna daf ishtaraw bi ayatillahi samanan xalilan jëndee ay yàlla yi njëg boo xam ne njëg bu ndaw la loolu rek lañ fi doon gis dëgg nag neexul waaye nañu fexe li xewoon ci seen diggante ak Ousmane Sonko muy entourage u xulafaaw yi lii bu mu amati képp koo xam da nga toogal diine Sénégal xalifatullah fil ardi nga da nga war a nekk koo xamante ni da ngay ñaw diggante yi da nga war a tëddee njaxaanaay bul nangu mukk nit ki def politique pour bëgg a éterniser au pouvoir def 3e mandat jaaree fa toog ba dee ci nguur gi ñëw yow di lay utiliser daf la arme parce que sëriñ nga borom kàddu nga borom mbooloo nga mu lay xeexee contre son adversaire politique boo xam ne joteewuñ dara lu dul kooku dafa am droit dem à la conquête du pouvoir am droit am programme pour réewam ne lii laa yéene sama réew muy Sénégal comme ni Macky Sall amee woon droit bi en 2012 bañ jox ko réew mi kon lii waratul dal benn këru diine ci Sénégal yéenewuma leen ko parce que ñun dañ leen a bëgg te dafa am yoo xam ne réalité la ci Sénégal kenn mënu ko bañ Ousmane Sonko dem na Touba budul président de la République ku fa ñëw booy seet xalifa bi da ngay summi sa mbaxana toog ci suuf Tiwaawoon ku ñëw ñu ne la toogal ci kaw solol sa mbaxana Medina Baye tamit ku ñëw ñu ne la toogal ci kaw solol sa mbaxana yeneen këru diine yi pare yooyu yëpp ay réalité la te nit ñi tënku nañ ci respecté ko kañ doon wax ne faalewul këru diine kañ doon wax ne respecté wul sëriñ si te pourtant loolu respecté na ko te ma ngay maslaa ak ñoom te jamono ji ñu koy diabolisation bu métti boobu sëriñ Cheikh Salih di doomi sëriñ Saliou Mbacké nekk surtout suñ Touba direct mu ngi ànd ak moom di ko dimbale ci zahir ak ci baatin kooku du ànd ak ku bon mu sëñ Abdou Mbacké doomi sëriñ Cheikh Khady ñëpp xam nañ digganteem ak Ousmane Sonko ay ñoom sëñ Assane Mbacké nga xam ne surtout sëñ Touba lañ boo demee Medina Baye ñoom Baye Mbaye Niass mooy ñaari Baye Mbaye yi Baye Mbaye Ndeye Cissé yàlla na yàlla yërëm yaayam ajaratu Ndeye Cissé xare ko àjjana ak Baye Mbaye MC nga xam ne doomi Baye la di papa ci moom di nijaay ci moom
sëñ Omar Niass mu pa Ousmane Fati yàgg jàppale Ousmane Sonko boo demee Léona Niassène sëñ Cheikh Niass di sëtu sëñ Babacar Niass doomi maam Khalifa ñun ñoo doon jàppale Ousmane Sonko te jamono jooju ñu ngi koy diaboliser boo demee ci yeneen këru diine ñàkkul tamit ne am na ñu fa taxawoon di ko jàppale waaye toujours ci entourage bi la ñuy jaar pour yàq loolu bu mu leen dalati doomi xulafaaw yi nañ jël seen responsabilité bañ ay nit di ñëw di dox ci seen diggante waajur ak nit ñooñu te nit ñooñu ay nit ñu baax lañ ay sénégalais lañ jël seen responsabilité bañ a nangoote ay nit di leen infiltrer ay politiciens di joxe xaalis foofu noonu pour ñu ne kii waratul a gis sëriñ bi pour toroxal nit ki te nit ki deful waxul jotewul ak yéen dara lu dul baax parce que Antoine Diome jaar na fa parce que Mariam Faye jaar na fa loolu maa ngi ciy bàyyiloo xel yenn doomu xulafaaw yi parce que fii nii presque bala ñoo nekk xalifa dinañ dem ba jege ay 80 te wax dëgg yàlla loolu seen doom yi rek ñoo leen mën a jàppale c'est très important ñoo leen mën a jàppale yemale ñëpp yemale Sénégalais yëpp loolu mooy rôle bi tëddee njaaxaa naa yi li Macky Sall doon def ci lu bon di yàq di jaxase ñii duñ ko def xalaatuñ ko sax parce que amuñ ci benn intérêt parce que président Bassirou Diomaye Faye nee na moom ay pexe tegu ko ci palais ba te du ay pexe moo ko fay bàyyi ndax dina fa jógee waaye ñëw toog di diviser pour mieux régner di jaxase nit ñi di yàq nit ñi jàpp na yow loolu mooy tax nga éterniser au pouvoir est-ce que Macky Sall mu doon def yu bon yooyu moom ñu mu àndal est-ce que tey éterniser nañ au pouvoir est-ce que li ñu bëggoon am nañ ko amuñ ko malgré seen mbonteef yi ñu doon def yépp kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal sàmm président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko kilifa diine ñu bàyyi leen ba ci kanam te li amoon ci temps yi seytaane surtout dajjal bi Macky Sall ba dox seen diggante ak askan wi ba ñu bëri mer ba ngay déglu ay live di dégg ay nit yuy saaga ay sëriñ yàlla bu mu amati Sénégal yàlla na jeex takk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah